Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara amaan mbégte lool dellu si ci mujjug nooni Sëriñ Tuubaa yi ni ñu ko doore woon ca pàcc bu njëkk ba muy épisode numéro 1 ba tey ñu nekkee ci fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñeent 19e épisode ni ñu ko baaxoo rek di nuyu bokk yi safoo chaîne bi muy kippaango gi nekk ci WhatsApp bi ñuy safoo Xam Sam Réew TV ak kippaangoog support Xam Sam Réew TV di bokk yi àndandoo ngir jàppale chaîne bi te nekk ci États-Unis Sëriñ Bamba Mbeng sëñ Bassirou Fall ñoom ak ñi ñu ko seqal di nuyu Saa Wolof Ablaye Cissé ak waa kippaangoog sàmm sunu mbatit ni ma koy waxee rek Ablaye di nu bàyyi xel di xale boo xamante ni mboor daf ko ñor lool ndaw la waaye mboor ñor na ko lool di nuyu ak ziyaare bokk yi nga xamante ni mooy saa njañ sey muy ñuy commentaire ak bokk yëpp rek ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne bitim réew soxna maam Jaara Njaay ci Paris ak borom këram sëñ Cheikh Diop Baye Fall fàttewuñ tuutu Baye leen Njaay moom itam nekk ci France soxna Oumy Sarr nekk ca Amérique sëñ Cheikh Silla ci Amérique Sidna Omar Ba ak soxna Awa Taal Ba borom xasida yi ku lim dëgg dul matal kon noo ngi ziyaare bokk yëpp bokk yi ñëwoon nañu ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñett ci mujjug Ahmadou Fara Biram Lo di Duudu Ma Mbay fi mu jaar ak sëñ bi ci tënk rek ak fi mu mujj waaye waxoon naa leen ni ñaar la ñu bokk ndey ak baay kon dañuy dellu si ci rakkam ji di Fara Biram Lo te Sëriñ Musaa Ka di ko wooyee ma Abdulo ci Jasaw Sakur moom ma Abdulo moom Ndar la gane jamono Ndar la juddoo ci fukki fan ci weeru avril atum junne ak juróom-ñett téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent le 10 avril 1869 nga xamante ni Duudu Ma Mbay mage na ko ñaari at ndax Duudu Ma Mbay moom 1867 la feeñ kon mooy am tofom moom ak mag ji nag li ma leen waxoon rek jàng nañu alquran ba wattu ko jàng itam xam-xam mu diine waaye jóge ca njàngum tubaab ba ràññeeku ca loolu taxawal na ñoom ñaar ñëpp administration coloniale lañ doon liggéeyal moom mi nag interprète principal la woon ndomb ak tànk googu la yoroon gannaaw bi defoon nañ ko muy kiilif province biñ doon wax Ross Médina Nguène chef de province yu Ross Médina Nguène moom ma Abdulo moomu itam ku déggaloon tubaab yi la ci jëfe seeni ndigal
lépp loo xamante ni tubaab yi daan nañ ko sant daf ko daan jëf. ànd na ak tubaab yi di dal ci kaw mbokkam yi mu bokkal Sénégal di ay nit ñu ñuul mu bokk ak ñoom diine di ay jullit. loolu jëf na ci ay jëf yooyu jàppale tubaab yi ngir ñi nga xamante ni ñoom la tubaab yi noonu moom da leen a defoon ay noon. fu ko tubaab yi mas a joxoñ du seet ni ñee ay jullit la ñu ñee ay sénégalais la ñu ni man, waaye da koy dal di jëfe. bokk na ci jëfam yooyu ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom ñeent fukk, le 24 mai 1890, opération boo xamante ni moom la ñu waajaloon jëmale ko ci buur ba Jolof Alburi Njaay. waaye fekk na Alburi moom gàddaay ba génn ngir dem Dooso. song moom nga xamante ni songoon nañ ko yang-yang te mu siiwoon ca fesoon ca lool, taxoon na tubaab yi gënuñ ko naw. te du cong moomu rek, ndax ñaari at ginnaaw congum yang-yang moomu ci atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom ñeent fukk ak ñaar 1892 nga xam ni booba sëriñ bi mu ngi Tuubaa, waxaguñu woon ci ay mbiram. am na barab bu ñuy wax Fooñi nekk ca Casamance, cong muñ fa song far fa ñu baree bari ci dëkk bu ñuy wax Sindia. cong moom ma Abdoulou fesoon na ci lool. li ko dale ci at mi sëriñ bi sañ ci Touba muy 1888 ba ci 1898 jëfal na fi tubaab yi ci ay jëf yu ñaaw. lu tax jëf yu ñaaw jëme ko ci bokki sénégalais yi, te loola moom la wéyal. ndax bi ñuy jël ci sëñ bi Mbàkke Bari waxoon naa leen ci Leclerc ja doxalin moom ca doxal dañ ko booleeg borom Daaru Muxti ak Amadou Ndiaye te mu ni day fanaan ngir bëgg la borom Daaru Muxti wax deñ. yoonu gànnaar bi moom ci atum junneeg juróom ñeenti téeméer ak ñett, le 13 juin 1903 bi sëriñ bi génnee moom ma Abdoulou mi bi sëñ bi demee Njaarim moo ko escorté Njaarim, ñu ñëw Tiwaawoon jël fa saxaar dem Ndar. nga xam ne ba ñu eggee la ko gouverneur Merlin notifié xamal ko ni ko gànnaar laa lay yóbbu. tubaab bi daana ko yónni ci sëriñ bi sëriñ bi nekkee Daarul Manaan 1903 googu dañ koy woo wuy jiwul. ñañu fa yebaloon mu yóbbuy convocation moom ma Abdoulou bi bokkoon na ci ñooñu. takkaloon nañ ko ni ma leen ko waxe woon
ndombak tànk mu doon chef de province bu Ross Méridien ñu yokkalaat ko ci geneen ndombak tànk def ko muy chefu Kër Basin chef suprême bu Kër Basin. lan la ca tubaab yi teg ngir gën koo neexal li ñu gën a rëylee nga xam ne ku ñu gërëm takkal la ko muy croix de la Légion d'honneur takkal nañ ko ak ay yeneeni médaille te loolu yëpp jëf yu ñaaw yi muy jëfal tubaab yi rek ci la tubaab yi amoon mbégte ba defal ko yooyu yëpp. tubaab yi wóolu woon ko lool ndax da leen a déggaloon. loolu tax na bi Alburi gàddaayee ñu def Samba Lawbe Penda buur ba Jolof moom mi di ma Abdulo takkal nañ ko ndomb ak tànk mu doon résident nekk ci wetu Samba Lawbe. waaye naka mu dem tàmbali koo xeex di ko kalaame gouverneur ni ko sàmbalaw bi mi ngeen ma booleel nawloowuma du ma laaj samay xalaat dem naa sax ba bett ko mu wut ab sëriñ di ma sëriñtu. bi nga xamante ni sëriñ bi ñëw na Mbàkke Bari nag ci weeru mars njeexteel mars ca weeru meewa la ma Abdulo dal di tàmbalee wax gouverneur ni ko buur ba Jolof dem na jébbalu ci Ahmadou Bamba. bi ñu jël ci sëñ bi ñi ngi takkaloon ndombay tànk yépp jàppale leen te sàmbalaw bi moom njëbbal gu mu jébbalu ci sëñ bi di dëgg ci moom tax na jàppalewu leen ca loole ndax àndu ca. ba loola jàllee nag ci la ma Abdulo bind lettre boobu nga xamante ni bii moom la ñu duural Samba Lawbe ni moo ko bind sëriñ bi ngi di ànd ak moom dal ci kaw tubaab yi. te lettre bi wax naa leen ko waxati ko ñeene ci wetu Bambey la ko jële nga xam ni dafa mel ni ndimalu ñuul lu ñu ñaw wëñ gu weex. pexe yooyu kon ca la nekk ba ñu attee Samba Lawbe ci ñaari fan ci weeru janvier atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn le 2 janvier 1896 la ko gouverneur u AOF Chaudié waxoon naa leen ko atte ko ci pexe yi Samba Lawbe ba ñu folli ko yóbbu ko Gabon. loolu yëpp loxol ma Abdulo génn ca. loolu taxoon na gouverneur bindoon na cercle commandant de cercle bu Dagana di ko booleeg ma Abdulo di ko wax taxawaayam ci biir tubaab yi ngir jëfal leen. di ko xamal ni ku déggal ay kilifaam lañu
te luñ ko sant mu def ko. kon jëmba ngi noonu joo xamante ni damay bañ a guddal ndax jaaroon naa ci ku noonu woon sëriñ bi la te firnde ci mooy pexe yi mu fexe woon bind leetar wax ni sëriñ bi ak buur ba Jolof dañuy bëgg song tubaab yi te loola dara amu ca waaye booba moom bëggoon na ab ceebam di niin ndax ñoom tubaab yi ñoo wax ni moom ma Abdoulou day ku bëggoon nguur la maanaam fu ñu ko masa yóbbu rek day lijjanti ngir jàll ca njobbaxtan la bi nga xamante ni fexeel na Sàmba Lawbe ba ñu folli ko fal doomi Alburi muy Buuna Alburi mu wéyal nekk fa doon résident ca wetam te booba Buuna Alburi ndaw la xale la daf ko daal di tàmbalee suus gilin tàmbali di ko kalaameeg gouverneur ñoom tubaab yi dofuñu xam nañ ni waa ji def leen di jëfal muy ma Abdoulou waaye ay mbiram lu jara seet la loolu taxoon na ñu daal di ko fay jële yóbbu ko ci wetu Demba War Sall mu yilifoon Kajoor mu nekk Tiwaawoon waaye foofu itam naka mu fa dem tàmbale am ay jafe-jafe ak ñoom la mu defoon Jolof ba ñu jële ko fa mu wone ko ci wetu Demba War ak Maysa Mbay ñoom bi nga xamante ni bii nag war naa noppalu ji ndax tubaab yi jëfloo nañ ko la ñu bëggoon ci ay jëf yu ñaaw yépp mu jëf ko ba mu war a dem retraite nag ca la mbir yi tàmbalee sooxe tubaab yi newoon naa leen ñoom ku man ñu ànd ak yow nga di leen defal la ñu bëgg saa bu ñu demee ba la ñu bëggoon ci yow ñu am ko dañu leen dal di sempi teg la fële ma Abdoulou ànd na ak tubaab yi di leen jëfal jëf yu ñaaw di xeex ay morom yi sénégalais ngir bëgg lu neex tubaab yi ndax tubaab yi kat li may wax rek bopp yi ñu fi dagg yépp amul benn tubaab bu xonq bu yor paaka dagg bopp nit ku ñuul déedéet ay nit yu ñuul ni ñoom la ñuy wut ñooy dagg bopp yi góor yàlla bu mag ba Mohamed Lamine Dramé le roi du Firlo buuru Firdo moo dagg boppam jéeri doomi ndeyam Kànnaar Fall moo dagg boppam Samba Jaadana tukkuleer yi ñoo dagg boppam kon jëmma ngi nii joo xamante ni bokkoon na ci wala yi tubaab yi ñi tubaab yi tànnoon daal leen jëfloo ndax ba ñu mënatul a jëf dem retraite tubaab yi dañ leen a yoral seen bopp
yoral leen seen lépp wala déet. ndax wax naa leen ni ñi doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa de ku ci dem retraite say sëtaat ba àddina tukki teraanga yi day wéy rek. moom ma Abdoul ñi mel ni moom doon liggéeyal tubaab yi nag ndax bu ñu demee retraite seeni teraanga day wéy wala déet. magam moom dañ ko raje wax naa leen fa mujj. kon dinaa dellu si ci ñaar fukkeelu pàcc bi di 20e épisode bi wéyal rek ñu xool ba xam Fara Biram Lo ñu gën koo xam ci turu ma Abdoul Lo fan la mujj. maa ngi leen di sant di leen gërëm te di sàkku rek ngeen def ni Saa Wolof Ablaye Cissé di partager vidéo yi di ko aimé ñi abonné gut ci chaîne bi tam ñu abonné ngir vidéo bu ñu dugal rek ñu mën koo am. ñu ngi leen di sant di leen gërëm gannaaw bu nu nuyoo ziyaare Serigne Abdou Aziz Touré moom Serigne Adi Touré di xalifa Fass Touré di ko ziyaare ci weeru koor wi. kon mbokk yi dama leen di jox dox daje rek ci pàcc bii nu dëkkmal. noonu rek laa koy defe ak yéen ci ñi noonu woon Sëriñ Tuubaa yëpp fan lañu mujj. kon dama leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. I'm